faral di am noy muy të maladie respiratoire nga xam ne seen noy wala seen xol ni muy tëggee dafa baaxul jinjeer daf koy da cee baax ñi amee drépanocytose moo xam AS ba la wala SS ba jinjeer dafa baax ci ñoom lii nga xam ne mooy maladie infectieuse yi ci ñaari appareil yépp moo xam appareil bu jigéen bi la wala bu góor bi bu ci nekk jinjeer daf ci baax ndax bu ñu ñëwee ci bu góor bi jinjeer ñi nga xam ne dañu amee problème mu seen appareil prostate bi am jafe-jafe jinjeer daf leen di may ñu mën a saw normal day canal yi bu fekkoon dafa fatt jinjeer bi daf koy fettar ci ñi amee prostate bi nga xam ne daf leen di tëj nga xam ne dafa màgg ba fees ba mënatuñu saw suñ dee jëfandikoo jinjeer dina évacuer loolu tëjoon seen saw bi même bu doon da bi ubbeeku ba la muy mënatul a téye saw bi jinjeer daf koy traité waat di ko traité ba appareil boobu dellu ci ni mu meloon jinjeer dafa baax ci wàllu ngóora waaw boo gisee ñu ne seddaay kalaasug Aroona Siise gi wala maam Cerno bu sedd ñëwee léeg-léeg dañuy dem ba wax dëgg yàlla ma ñëw ci mbirum Baay Faal ndax tey mbaxana Baay Faal laa